bu baax waa Pathé ni ñu àndee. waaw kontaan nañ ci bu baax a baax a baax mbooloo mooy tool la quoi. jaajëf. kontaan nañ ci baax ñoom Talfa ñang Ba la gars yi ñëpp góor a sox Modou Lo Franc Garga de ñëpp daal ñu di toog baax ñooy ñaanal jàmm bu baax a baax. jaajëf. ban jërëjëf. jaajëf mais man gis naa fi benn booy léegi mu dugg fii ci biir kii bi mooy Bou Siteu lan moo koy indi ci kii bi lu koy indi ci télé bi ah mais Bou Siteu moom lañ dalaloon lundi passé ah mais Bou Siteu lan moo ko indi ci télé bi yow ah Pa Modou non mais tey Bantamba TV ah mais Bou yow mais Bou kaay ñëwal mais Bou yow lan moo leen di ci télé bi. non li may indi si télé bi buñ maanaam bala may wax dara mooy nuyu sama doom yaay sama seex. sama xarit. bu baax. koo xam ne ni naanaan jàmbaar la daal. ndeysaan Mathia. ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. ndeysaan. ko ñaanal combat bu mu xam yàlla na si am ndam. amiin waay ndeysaan. te lu yàlla mais Bou ñëw taxaw Bou kaay bu kenn du moom. mais Bou Siteu man xam nga lu ma jaaxal yow lan moo leen di ci télé bi yow. non bala ma wax dara damay nuyu ku si mel ni Talfa. Waaw nekk champion. nekk boo xam te ne maanaam ndeysaan. lu yàgg dëgg la daal. ndeysaan. waaw parce que ku xam Bou Siteu xam ni Bou Siteu international la. te moom koñam ku si mel ni ñànki deer. ndeysaan kooku dañoo dund daal boobu du laamu du dara. Talfa mi ñu yàlla xamante foofu mu nekk jàmbaar nag. nekk Baye Fall. dëgg la nag mbaytin la doon bëral suñu écrit. mais mbaytin sax bu may seetaan sax dina xam ne man deretu géej mooy daw sama yaram mais kii jàmbaar la. te dafa bëgg jàmbaar Talfa di ko ñaan yàlla defal ko jàmm. di bëggee waa unité 3 bi ñëpp nag. unité 2 beeg Cambérène beeg ñëpp. waaw di bëggee gaa yëpp daal. tapasaka mooy lan tapasaka. non tapasaka maanaam da ngay waaw da ngay leeral li ngay bëgg a wax man li may wax day leeral rek. tapasaka rek. waaw lépp lu ma si teg rek. waaw am na boo xoolee ba xool di nga am foo ko teg. yee noonu la lan moo leen di ci télé bi man damaa waaru yow lan di lañ la invité woon fii. waaw li ma indi si télé bi rek muy maanaam bala ma wax dara damay nuyu waa diaspora bi xam nga. di nuyu ku si mel ni suma papa suma lépp. waaw Ahmed borom noo Carolina Ahmed. waaw koo xamante ne maanaam su may dégganteeg moom nii appel nii whatsapp nii. Macky Sall sax bu ma woon damay coupé Macky Sall. Farba Ngom woo ma coupé Farba Ngom. Mimi Touré woo ma coupé Mimi Touré. nga wuyu ko moom maanaam duñ ma yàqal. te parce que ki may waxal dafa may won teg si yoon di ma won àdduna. di ma won ni nit maanaam. jàngal ko nu ñuy nappee daal moo gën man la sama waaye xam nga koy may jën. dégg naa Pape Modou Diop noonu ngay dundee ak moom. waaw ku si mel ne Pape Modou Diop nekk ba Suède. ndeysaan nekk grand bu baax nit koo xam ne maanaam nitu social la quoi. Pape Modou Diop keroog sama émission bi maanaam xel day fatu daal waaw mais maa ngi koy nuyu bu baax nekk grand boo xam grand de social la. waaw Pape Modou Diop maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. koo xam Bou Siteu rek lay topp daal. ndeysaan léegi gars yi ñoom Seydina nekk Espagne xam nga. waaw ku ci mel ni ñoom Maxa xam nga Maxa Diop. waaw ñoom ñëpp instant ñuy teewlu affaire bi ak yeneen gars yi nga xam ne nii sax. waaw maanaam xel day fatu daal mais maa ngi bëggee waa am Espagne bi ñëpp. France xam nga 18e New York xam nga dox ci suufu New York bi. xam nga di làq si làq yi xam nga rek yaa ma gën a xaw. mais lan moo leen di ci émission bi. waaw Pa Modou nag bu ñu waxtaanee ba wax dëgg des ñu jël affaire comédie yi xam nga affaire bégal Sénégal ñu teg ko fee ñu waxante dëgg. te parce que man kilifa laa. man am na leen loo xam ne man xalaatuma woon ni sax sénégalais dëgg xalaatuma woon ak ni may bégalee Sénégal ak xam nga ni may teewalee Sénégal di wax ci lépp man bokkuma ak mbër yi nga xam te ni maanaam. war a wax ci li xew si àdduna. xam nga ngay wax ci leneen di gaaruwaale man nekkuma si yooyu man jeunesse bi laa fi nekkal. te li may wax nii. dafa nekk loo xam ne du mus a deñ daal. man jeunesse bi rek laay topp. waaw kon képp kuy wax ci réew mi nag nga nekk porte de voix waxal li nekk ci réew mi métti bi fi nekk. dëkk bi amul liggéey affaire yi métti. mais yooyu dafa baax ñu koy wax te parce que am na ñoo xam ñu ngi dund lu métti mais Bou Siteu rek ku ko xam ko déggal monde sax. waaw te parce que léegi sama niveau dépassé na ay international. léegi Bou Siteu monde la. waaw lu toll ni Bou Siteu monde nag. xam nga am may teewal Sénégal ànd na jox ma bopp ba ma xam ne jeunesse bi jox nañ ma bopp diaspora bi jox nañ ma bopp. xam nga ñu invité ma lu toll ni digg Bantamba. TV nekk télé boo xam te ne international la. xam nga ñu invité ma fi ma toog fii ñuy waxtaan ma am nu ma waxee xam nga rek ni ma waxee ñu bëri ma yërëm. te parce que xam nañu boobu lépp lu am jeunesse bi la koy jox. dëgg la te parce que xam nañu man dafa am ay boo yoo xam te ne xam nga dañ may yaakaar. xam nga dañ may yaakaar. kon war ma toog fii ñuy def émission. nit woo ma
xam nga dafa insister sax mu tax ma jël ko dafa ma njëkk a woo man su ma nekkee en man looloo ma jaaxal nga nekk direct décroché téléphone. waaw mu insister ma ne non kii dafa insister xam ma jël ko xam naa kilifa la rek ma jël ko mu ne ma man la Modou Gueye héritage Couture man ko xam nga moo tax ma yàgg a dégg Modou Gueye héritage Couture ak lu baax li muy def ma dégg Wally Seck di ko way mu nekk nit ku baax nag loolu tax na ma ne ko waaw maa ngi nii mu ne ma non may naa la 1 million man la Modou Gueye héritage si laa la ko joxee na la am wuyul Modou Gueye héritage kii nit ku baax la am wuy ko nee na mooy na ma temps waaw ba ma waxee loolu après jox naa la ko ngeen discuter ndekete kooku maanaam yàqkat la daal te sama yaakaar non billaay loolu ma toog fii nii gaan mu ne ma daf may 1 million may na ma 1 million ma jàpp ni Modou Gueye héritage la ndekete koo xam te nii ku bëgg a yàq deru Modou Gueye héritage la te Modou Gueye héritage ku koo xam ni nit ku baax la du def loolu nekk koo xam te ni ñawkat international surtout suñ xaar gay waaw surtout suñ waaw du def loolu du def loolu ku mel ni maanaam jëmu yooyu kenn waru leen sàkkatoo di woote joxe turu diw pour bëgg a yàq kooku ne kii lu mu wax defu ko bëgg a yàq deram te Modou Gueye héritage ku ko xam ni nit ku baax la xam nga nekk ñëwkat boo xam international la xam nga loolu nag daf maa métti loolu moo la naqari moo tax nga ñëw ci plateau ba mu waxee daf may 1 million yi fii laa toog gën a kontaan pour gisoo émission bi nu mu neexee toj international 1 million yi nag moo tax ma gën a neexal affaire yi sama xama rek ma toog fii di xalaat nga pare naan 1 million yi donc dama doon calculer man li ma toog fii yëpp maa ngi doon calculer naan 1 million yi xam nga sax fan yi sama booy yi nekk si prison bi fu si mel ni ñoom Moussa bu ndaw booy yi man damay def ay affaires yoo xam ne chaque année waaw damay jënd damay defarlu ay mburaake xam nga kaso yi sama booy dañoo bëgg mburaake suma ñanoor moo gën a bëgg mburaake ak Dumbuya xam nga Moussa bu ndaw ku bëgg mburaake la xam nga rek ñu commandé loo mu mburaake dama si defar lu tolloog ay 60 000 def ko si ay kees pakate ko di ko yóbbul booy si prison yi campénal xam nga kaso prison yi jigéen ñi sax dama ko fay yóbbu ku si mel ne Awa ndeysaan nekk kaw ak ndeysaan yàlla na ko yàlla defal jàmm quoi man du ma bëgg sax di tudd ñu nekk si kaso bi seen tur xam nga ku xamul woon ne mu ngi si jeel bi mooy loolu léegi yow lan ngay wax Modou Gueye héritage waxal ak moom Modou Gueye waaw Modou Gueye héritage di ko wax ne rek maanaam jour ba ma fi jugee ba gaa ñu lay sàkkatoo de wax loolu maanaam boobu ba léegi nii sama cuukeel bi dafa mel dafa am benn weñ bu diis bu ñu fi teg te da nga bëgg ñu teg waaw sama bopp bi boobu ba léegi mu ngi metti parce que alxuraan mais imagine toi benn xale bu nekk si yoon nga woote si télé c'est que tas yaakaaram c'est que du ay fo nag non 1 million du ay fo dégg ma la ba ma toogee maa ngi doon calculer li ma si war a def ak xam nga ay affaire yoo xam te ne ay affaire man mi la invité woon calculé woo ma ci quoi kon non yow calculé woon naa benn xam nga 3500 boo xam ne dama la ko xalaatal pour génne 3500 3500 la te parce que sama liggéeyu nday la waaw loolu sama liggéeyu nday la te Modou Gueye héritage kenn waru koo sàkkatoo nit ku baax la bu si da yaa nekk man ngay jox 3500 jërëjëf non baax na mais moo gën amoo dara yaa ngi jour boobu xaalis ñëwul dara ñëwul te bu ñëwoon ay Pa Modou Mbaye nii yëpp naa leen tombal ku nekk 1500 sax suñu ñooñu non yow yaa nekk nag booy yi di caméra ku nekk téeméer baax na si ñoom gis nga nit maanaam doo ko tàmmal xaalis gis nañu liggéey lañ gëm de man gëwuma ay xaalis gars yi liggéey leen bu leen gëmagum xaalis heure bi liggéey leen ba ñafe ba am seen yëfu bopp waaw mais xaalis nit du tàmmal nit xaalis léegi lan ngay wax ñi nga xamante ni tey jii ñoo jàppale Bou Siteu parce que Bou Siteu comme ni nga ko waxee rek léegi bu international bu ko dindi international nga Bou Siteu monde mooy lan international léegi ñi lay jàppale lan nga waaw di nuyu Pape Cissé Pathé Ciss Pathé Ciss international maa ngi koy bëggee bu baax suma pro bi suma lépp waa di bëggee Fada ñoom ñëpp ak may seetaan pro yi doon nuyu Cheikh Kouyaté Cheikh Kouyaté Séri Zahra kooku damaa ñëw ba këram mu jox ma ñetti saaku ay moyon loolu du ma ko mës a fàtte moo tax def lu baax rek a baax te loolu yàgg na mais heure boo tuddee Cheikh Kouyaté rek sama xel day dem si loolu di nuyu Daouda Mbow bu baax moom fa yóbbu woon Daouda Mbow nekk Almadi nekk international waaw nekkoon zoru maanaam waaw yàgg naa jël coupe ay Zidane ak yëpp bokk naa ñoom terrain bi yàgg duut Zidane yàgg duut ay Cristiano Ronaldo yi yëpp Daouda Mbow ndaanaan la borom Almadi neex a fekk Almadi nag mais kontaan naa ci surprise bi ci ñi ngeen ñëwee tey man mi sax tey man keroog demoon naa sax bay wut pour jox la ko quoi parce que xam naa ni loolu dafa nekk yaakaar doomu aadama kenn du ko tas mais imagine wax xale bu ndaw bu nekk si émission man xam affaire boobu rek mënoon na ma rey barki Seydina Mohamed loolu rek yow maanaam comprendre gis nga moo jógee fi doon ñibbi xam nga affaire yi lépp fii lañ xamee ni ay nax la dama ndax la ma si dañoo woote waa si numéro bi mën na ko wéef bi dugagul mu fay kóolam nga woo ko man la woo ko sa numéro nga woo ko mu fay téléphone am tas yaakaaru xale bi loolu mënoon na ma rey
waaye bi parce que Serigne Touba affaire boobu moo ma jàpp ba nii boo ko xoolee sax loolu dafa nga xam ne instant sama kanam gi dafa gën a jeex mais yàlla du jeex yàlla du jeex àdduna yàlla moo ko moom léegi yow léegi maa ngi lay jaajëfal ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi lay seetaan xam nga rek waxal Pa Modou Diop mu jàpp ci mburaake bi waaw Pa Modou Diop mu jàpp ci mburaake jàpp ci social bi mu war a def ci prison yi yàggatul dara 4 jours moo si des kon bëgg naa gars yi dimbali ma ndax man Bou Siteu man jeunesse bi laa fi nekkal daal waaw te gis naa ni jeunesse bi jox nañ ma bopp di bëggee waa Cambérène bu baax ku si mel ni libaas léegi-léegi rek si ceet bi laa ñëwoon gàllem mu yëkkate xaalis bu bëri teral ma libaas borom Cambérène di bëggee waa Cambérène bi ñëpp ay diiwoon ak ñoom papa xam nga ñoom ñëpp ak may teewlu instant yi xam nga rek waa diaspora bi ku si mel ni Amina sama basketteur bi waaw doomu nday Ama Baldé Amina di ko nuyu di nuyu Mimi xam nga waaw di nuyu daal àdduna daal di nuyu tamit ki nga xamante ne maanaam ndeysaan nit ku baax ñu koy wax lum waaw lum PDG nekk nit ku baax koo xamante ne maanaam waaw di jàppale maanaam Adama Bey Tidiane ay waaw di jàppale Adama Bey bu baax Adama Bey nekk nitu social Tidiane ay fon maanaam Adama Bey maanaam neex a fekk bureau daal waaw te Adama Bey maanaam sa bureau bi bëgg naa musuma ba ñëw te dégg naa ku neex a fekk bureau gaa dañ la war a jàppale dinañ la jàppale inshallah bu kontaan naa Tidiane ay fon ci social bi may def si prison yi te parce que si 1 million yi laa ko yaakaaroon war a def benn surprise boo xam te ne Sénégal xool teg seen bët xam ne ñiy def social ak ñuy toog ñuy wax ay affaire social sama jamartarement opposé sama jamartarement opposé sama jamartarement opposé xam nga rek waaw mooy loolu di bëgg sama gaa yëpp nag c'est diamétralement opposé waaw sama jamartarement opposé waaw gis nga am na leen loo xam ne boo ko waree wax rek waxal quoi ñi koy waxal dinañ ko xam dinañ nang dinañ comprendre waaw noonu la demee nag di bëggee waa Suisse waa Canada tamit wallaahi gars yi ku ma si jàppoon sa tur dama lay lim mais maa ngi bëgg te gis naa yéene bi ngeen am si man waaw gis naa yéene bi ngeen am si man bu baax a baax a baax waaw mais nag dama sonn daal nañ ma jàppale waaw dafa jot di bëggee tamit xam nga ku si mel ne ndeysaan Mor Talla borom Sandaga Mor Talla maa ngi koy nuyu bu baax Mor Talla moom doo ko bàyyi ginnaaw Jamal suma xarit Mor Talla yàlla na la yàlla defal jàmm doomu nday Waly Seck waaw di woo Waly Seck bu baax nag waaw si sama oto bi dégg naa dafa voyage sax mais Mor Talla am na lu ma dee moo tax instant yi du ma wax waaw te parce que Waly Seck bëgg na sama niveau changé Waly Seck nit ku baax la di nuyu yaayam jaaga neex a fekk campénal tamit yaayam yaayu Waly Seck ku mën def social ci prison yi keroog damay ñëw campénal ñëw fa 4 fois yoo xam heure moo fa ñëwee dama fay fekk maara bi maire jaaga yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko gudd fan yaayu Waly Seck gis nañ social yi ngay def ci prison yi bu baax di la wax ne fi nga teg sa loxo foofu la waaw di nuyu sa doom ji Waly di ko wax ne yàlla na ko yàlla lafal cat daal amiin yaa rabbi waaw di nuyu jaajëf maa ngi lay jaajëfal monsieur le maire Issakha Diop mi ngi ñuy seetaan moom tamit maa ngi koy char bu baax ndeysaan borom Pikine nekk nit ku baax di ko woo tamit sama social bi may def si prison yi te parce que niñ tasee sama yaakaar xale pour man xale waruñu tasee noonu yaakaaram loolu dafa metti autorité yu bëri diaspora bi wallaahi xoolal gis nga li ñu ma def noonu ak a metti waa diaspora bi am na ñoo xam dañ may gis nga stade yi ma dugal ay dara di ko nuyu bu baax defal na ma si vidéo ay dara Mbacke Niass ay dara waaw xale bu baax waaw ay dara Mbacke Niass kii xam nga def liggéey bu am solo leen metti am na ñoo xam mënuñu ma sax vocal maanaam xam nga rek waaw di wax ni daal benn kàddu rek laay jàllal di wax ni maanaam waaw WhatsApp ba mu ñëwee yàggul waaw te léegi internet gis nga affaire yi dugg na WhatsApp dugg na dégg naa Snap bi sax léegi comme mais dégg naa léegi ci loxo yu wóor nga nekk. temps yi si ay loxo yu wóor laa nekk. dégg naa loxo yi nga nekkoon wóorul. baaxul ay loxo yu mën a xam rek. temps yi ay si ay loxo yu salte laa nekkoon. xam nga ay loxo yu tilim. ay loxo yoo xamante ne nii lépp lu ñu ma wax tas sama yaakaar. man lenn rek laa gën a bañ sama àdduna. maa ngi koy wax na ñu bëri duñ comprendre man bëgguma ku may tas sama yaakaar. man loolu ba ma ko defee mun nga ma rey. waaw maanaam wax nit ba pare xale nga tas yaakaaru xale bi. mais léegi daal loxo yi nga nekk wóor na. non loxo yu wóor laa nekk. ay loxo yoo xamante ni maanaam ak di may conseil ku si mel ni Abdou Aziz Diouf. président ASC Asalem bi nekk nit ku baax. koo xamante ni neex fekk Asalem. ñu ngi lay jaajëfal boo ñëwee Asalem fekk ko mu toog ak jàmbaar yi maanaam nekkul nit ku yàlla darajaal mu daw ay mboqam. waaw nit ku baax la Abdou Aziz Diouf di ko nuyu bu baax di nuyu waa Asalem ñoom Amadou waaw di nuyu ñëpp daal.